ko def moom dama lay orienté man nit boo xam ne laa damay ànd ak nit mais du mu ànd ak nit ci naafeq man sa amul benn xarit buy wax ni moo laa day ànd ak man ci di nëbb ay affaire man dama véridique ba nga xam ni bu may ànd ak yow ak loo ma mun a jege-jege nekk sama gaayen man la war a wax dëgg dama lay wax dëgg boo fekkee ne bëggoo dëgg moom bul ànd ak man damay ànd ak nit ci dëgg te duma ko tagg duma ko nekk di yëkkatee ka dig nangam dañuy ànd ci dëgg dama la koy wax duma koo xam day am xarit boo xam ni du wax ak moom dëgg di ko fen di ko nëbb non man bokkuma ci yooyu man yooyu doxuma ci ba Amadou Ba malgré lépp bu mu génnee ñu yóbbu ko direction des élections des DGE mu def benn vidéo naan bon jox nañ ma fiche yi jox nañ ma lii jox nañ ma lii dara lu ci dëgg damaa génn ne waxul dëgg joxuñu ko dara génnewu fa fiche électronique génnewu fa fiche yu kayit mu ñëw foofu gis carton yi ñu ko rangale mu vidéo carton yi xaw ma lan mooy intention mooy nit la rek nit moom kay rawee erreur munul nekk yàlla mun na yonent donc bu mu génnee carton yooyu génne carton yi ne jox nañ ko ay carton yi pour ni ko waay maa ngi fàtte léegi tur yi sax ndeysaan adduna ngi changé de mooy pour kii fiche ñu doon remplir waay fiche yi ñu ko waxee sax nuñ ko doon wooyee fiche kii fiche parrainage booy de la ma jàppale nag yéen tamit da ngeen ne yéex trop mais xel mi ngi fi alhamdulilah xelu bandi la bu kii waaye parrainage ma ne parrainage ngay doog a génn parrainage bu yàgg xel mi du ma ko bàyyi ginnaaw de kii non kii mu koy bàyyi di dee bopp bee baax macha allah bopp bee baax day capté taf parrainage wax naa ko pare téye leen seen parrainage de ba ma ko soxlaa bindu leen ma baax sama parrainage ngeen commencé di tëñëx di arrêté leen seen bind yi bu doon yéen la rek heure bi maa ngi fi toog di wër mu dem jël fiche parrainage DGE yi vidéo ko ne jox nañ ko fiche yi yangam nangam mais man maa génn malgré maa ngi ci digg xeex bokk ak ñoom xeex bi ñu bokk ci benn yoon mais dama génn ne ko waxoo dëgg génnewoo fa fiche électronique génnewoo fa fiche yu këyit dangaa ñëw fekk ñu teg foofu nga vidéo ko génn ak moom pourtant maa am dëgg maa ko wax dëgg ñi ci bari dawoon na ñëw moo laay ku nu mu demee ni ma la fi am moo waxu dëgg moom nit ku ma bëgg la dama ko respecté mais waxul dëgg yëfu politique